N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. képp ku yëngatu ci commerce import export gaawal contactel ma Maktoum Business service yu yaatu te am toppatoo lool di yëngu ci wàllu sérigraphie décoration xoolal amal sa événement rek contacter Maktoum Business mu defal la ci ay t-shirt yu rafet am qualité soo bëggee itam mu tegal la ci ay casquette Maktoum Business di def ay panneaux publicitaires ay gadgets et enseignes lumineuses yow daal fexeel contacter Maktoum Business ci 77 985 47 58 wala 33 926 63 69 Maktoum Business seen service bi yëngatu ci wàllu commerce import export ci sérigraphie moom moo ci ay loxo bi set na décoration moom waxatuñu ko dañuy confectionner ay t-shirt casquette panneau publicitaire gadget enseigne lumineuse fii daal fii la lépp nekk ci Maktoum Business ci Maktoum Business professionnalisme fii la fekk baax. suñu Cheikh Ahmed Tidiane yi dafa wax ni coup d'état militaire lu mu doy waar coup d'état administratif moo ko gën garaaw te muy ñuy jël ay mesures rek di gaañ nit ñi te kenn du wax di jël ay mesures rek di gaañ nit ñi ku mu neex nga def facture bu mu neex ci courant te mu wóor leen ni nit ki lakkul sax genn wàll gi wala facture boo gis parce que Modou Kara lañ ca bind parce que Mbàkke la sant wala Moustapha Sy lañ ca bind parce que Sy la sant nga dem bindal ko lu la neex bu dee téléphone noonu bu dee impôt noonu jaamu yàlla yi nga xam ne daw nañoo daw ba dem laaxira kenn amatul lu la doy ak sa njaboot da lépp fay nga ko pour état bi wa rahmata mais yërëm nit ñi jot na route yi aayul mais nañu fexe courant bi bañ di coupé ci parce que li nit ñuy dunde yëpp courant bee ko yor bis bu nit ndawalam yàqu te comme consommateur yi fii amuñu ku leen représenté te bu doon ci Europe ñu fay leen tout le temps coupure de courant kenn mënatul nelaw parce que groupe yi fu ne groupe ba ngay góor mais kooku xaraam na responsabilité bi moo ngi commencé jëm ci beneen étape bu gën kawe boo xam ne ñëpp war nañu mobiliser wu te am conscience bi pour jëm ci étape boobu parce que régime socialiste bu Sénégal échec nañu régime démocratique bu ñoom PDS ak seeni alliés yëpp échec nañu man maa leen ko wax léegi nag beneen état ba ngi ñëw étape bu nga xam ne képp kuy bonne volonté ci Sénégal boo bokkee ci diine boo bokkee ci politique ak boo bokkee ci culture ak boo bokkee ci sport ak lépp loo mën a bokk bu sa xel rafetee te baadoo la woo ñooñu war nañu mën a ànd pour seet fu ñuy teg Sénégal te il le faut absolument parce que réew bu mel nii xol la ci continent bi te xol nag bu yàqoo la ca des yëpp day yàqu il faut que tout le monde muy journaliste muy ku mën a doon tous les intellectuels ñëpp bu daara jeeg bu français beeg ñëpp waa forum civil tout le monde que quand même ñu commencé xalaat pour coordonner pour beneen niveau boo xam ne orbite lay doon bu ñu yóbbu Sénégal moo am lu mu représenté
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.